xam ngeen ne ñaanu ku baax moom am nangoom day gaaw loolu dañ leen ko fàttali sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ak Seydina Ousmane jamono yi ñu koy rey ci révolte boobu nga xam ne waa Iraq ak waa Égypte dañoo révolté woon ñëw ngir di ko laaj na leen jox Marwan mi nga xam ne moo bindoon lettre bi ngir ñu war a rey ñooñu Seydina Ousmane gis na ne fab Marwan di leen ko jox ñu di ko rey daal tooñ Marwan la wàññi xaqam la ñu gaw kër ga nag ba mat weer ak fukki fan ñuy fekk ca biir kër ga ndox du fa dugg ñam du fa dugg dara du fa dugg xam ngeen ne groupe ba nga xam ne dañoo yëg ca tappaat ba àgg ci Seydina Ousmane benn waay bi nga xam ne daf caa jiitu woon nit fekk na ko ci kuuru kaaba gi muy jàppandu ci kiiraayu kaaba gi naan suñu borom ay suñu borom jéggal ma ay suñu borom jéggal ma waaye yaakaar naan doo ko def de yaakaar naan doo ko def sax benn nit fekk ko fa ne ko yow li ngay jéggalu te ne suñu borom du la jéggal loolu lu mu war a doon xanaa yow sa bàkkaar bi tol na ne peppi suuf yi mu ne ko moo ne peppi suuf yi mu ne ko moo ko ëpp xanaa tol na ne peppi ndoxi géej gi mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko xanaa tol na ne biddiw asamaan yi mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko yow sa bàkkaar bi li mu doon mu ne ko man dama àndoon ci ñi doon rey Seydina Ousmane ba ma njëkkee ci moom téye ci sikkim bi gësam ko daf ne ma yàlla na suñu borom dam ma sa loxo dam ma sa tànk pattal sa bët rey la dugal la safara mu ne mboolem la mu ñaanoon lépp dal na ba mu des rey dugg safara gi te wóor na ma ne dana am mu dal di koy wóor nag xam nga ne kon ñaan googu moom dal na ba weesu dal